dës lu tax jëloo pee ku la raw. Aminata. nga ne ma jigéen moo la raw. jigéen nga doon jël pee. waaye dafa fekk li may wax nii pour bëgg mu fas jom rek la. man nag damay déglu ni est-ce que dina tax ma góorgóorlu. mais papa te du sa patron jigéen te loolu déranger wu la daa mel. waaw sama patron jigéen la waaye. xale yi seen papa dafa juum jigéen comme góor yépp benn la war naa mën a jël paie mais Ibou dina jël beneen yoon paie moom bi net ah. waaw xaaral ma dugg ci néeg. waaw papa andi seetu moo gën a seet. ah waaw. boobu ma doon naa de. sonn naa bu baax sant yàlla. waaw bàyyi daal moom bu ma dikkee rek du yëkk dem. waaw su ma dikkee moom du ñëw. waaw. te guddi màggal dinaa ko wax Touba waaw man. ci guddi màggal gi. xam nga bu ma waxatee nag ay wax dañ naan hee. dama yëg ñu. Serigne Touba. waaw parce que li nga mel la. te lii moom bu ma ko waxee loxo dina dem gémmiñ. bon. Serigne Touba am na lu ma wax. ci nga yow bu def noonu ma dugale fii. te guddi màggalu Touba insha allahu rabbi dinaa ko wax. ah déet aana. waaw waaw. damaa yeewu gisuma gis naa ko yow ak génn mu ko doon waaw waaw. gis ne